banti muku ci adina du dem mom la doon wax musta was yow gëna do doel ara mas mas gang jo luñu mixé le rek wala mixé nañ ko rek li brochette la rek brochette buñu rof rek brochette bi baxna brochette rof la brochette bi baxna le oké zena tamit bul def li